الحمد لله رب العالمين نشكر الله تبارك وتعالى على نعمه وفضله السلام عليكم ورحمه الله نغي سانت بوروم بي سي اي خيولم يلموي تي تاكو كون نيغي لين دي نويو باخي وات نانيو ني داجي دي نفر اب تيريم موي القران الكريم تي بير نيغام نك مسجد ابي عبيده ني بوري كو ويرو كور kon ñetti ngeenel yoy yeb yal nañu ko borom bi subhanahu wa ta'ala jaglel tay nak ñu ngi door ci suratul qadr al qari yaqra lana ma tayassar a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر نعم نيغي تنكون سونو بيند ci joxoñu borom bi subhanahu wa ta'ala ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam kalla la tuti'hu wasjud waqtarib dedet bu ko deggal de kon kep ku lay digal safan lumu mu na don bu ko deggal te bu ko degglu ndax te alkande ci ne mu sof ci nak sar bi di suratul qadr moy ci saru makkay moy juromi aya al qadru moy nat leg leg ñukoy wax dogal kon al qadru moy nat nat dara mu nga wax li numu tollu kam qadru hada mana borom bi subhanahu wa ta'ala ab jeufam lum ci jeuf da koy nat bala mu koy jeuf kaddu gi nak ci ulamaul aqida ñom dañu wax ne al qada'u wal qadar mu yebo nga ne al qadaru moy date mbir mi nang ko bëgge fang ko bëgge al qada'u moy nga def execution bi lu upp nak ñuy boole ñaar al qada'u wal qadar ñun nak ñu yem rek ci dogal xam nga dogal rek boko deggé moy lu du soppeku lo xamne def nañ ko jeexna du soppeku lool moy al qadar kon ben la ci ponku ngëm yi ponku ngëmu juroom ben yi bi ci la an tu'mina bil qadari khayrihi wa sharri da ngay gem dogalou yalla limu atté ci yow lila bégal ak lila bégalul nak li nga xamné da ngay bék ak li nga xamné da ngay tiss lepp ci yem nak dang koy nangou rafet luko lu upp ci lila bégal nga né alhamdulillah santuma yalla ma sha Allah leg leg li nga xamné tiss la nga né alhamdulillah ala kulli hal damay sante yalla numu wara mel parce que leg leg day nek lo xamne lu xawa metti la kon lool moy al qadr qadr bi nak amna ñaar qadrun am wa qadrun khas dogal bu matale ak dogal bu limité dogal bu matale moy borom bi lamu ñëk sak moy khaliba ne ko bindal lumay bind bindal lepp luy am ci aduna lepp mu bind ko lool moy dogal bu yaatu bi ci bir dogal bobu ama na benen dogalat moy ensemble bi amna mais execution bi dañ koy extraire ci ensemble bi ren li lañuy def kon qadr bi ci anam bobu la jëm kon at mu ne
ci koor laylatul qadr at bi nga jëm dinañ extrait ci lañu warona def depuis ñu sak aduna be famu yem ñu jël ci li am ci at mi kon qadr bi dina joxoñali lola buñu né al qadr nak ci borom bi subhanahu wa ta'ala ñenti étape la moy maratibul qadr maratibul qadr moy al ilm al kitabatu al mashi'atu al khalq moy ñent yoyu al ilm moy xam bi xam xam bi teunk la nga bëgga def mu soop la nga def ko bang ko defé moy ñent yoyu lool yeb borom bi subhanahu wa ta'ala won ñu étape bi ndax té budé al ilm moy xam xam am mom mom xamoon na li am té amagul su naré am nu muy amé parce que mom mu ngi fi dara nekku fi kon xam na lepp lool moy xam xam bi jitu xam xam bobu nak mu sak khaliba khaliba bi bind li nga xamne moy am mu dem nak ci lolou di am mom yalla mu def ciobare mune li nak li ma xone nak beug na mu am ñu programmer ko bu sorté rek ñu né amna qada fek mbir mom mom paré na haka na buñ ko don misal ci nit ku né yalla xamone nako ne dina ñew kuy doon ay wajuram fu muy juddo nu muy mel lepp ñu bind ko mais ñu tok nak dama soop borom bi subhanahu wa ta'ala nak ñu ëmb ko coba rek ñu ne ñu ëmb ko kéro bañ né judd na rek amna qada khalas kon lepp nopi la kon lool moy al qadar leg leñu ne ko al qada wal qadar lool la borom bi subhanahu wa ta'ala di junju fi mu tambalé ko ci feddi li mu vouvoyer bopam ñun te kenn la inna anzalnahu ñun ñoko wacce ñun moy yalla kenn la way joxna bopam mbolo ñun anzalna wacce na hu moy damir bi delu ci alquranul karim lu mu wacce alquran wacce mën nañ ci déggé ñaar ñaar yo xamné dafa wouté alquran ñu né waccé nañu ko mais lolu firi wul né dañ ko toutal parce que buñu falon nit biñu né waccé nañu ko ku paré na mais kon alquran bobu dé am lum lay won def lay woné da joggé fu kowé parce que ci borom bi subhanahu wa ta'ala al ulu kon waccu bimu waccu nekul waccu ñu woyofal ko dedet moy waccu mission ngir mu am lo xamne de koy taxawé kon fofu dañ fay déggé ni ci kaw la joggé dal di ñew mu yobale ñaar yi al ulu zati ak ulu shan ulu zat moy deug ci kaw la joggé way ulu shan moy li joggé ci ko waccu ci bopam dafa reuy taxte lolou moy lan moy alquranul karim kon anam la bo xamne anam bu mag la fum ko wacce mu djublu ci jamano fum ko wacce mu ci djublu jamano mais budé place lañ ci wax ñun ñep xamne ni makka parce que nenañ ne sar bi makkiya kon wacce na alquranul karim fi laylatil qadr ci guddi la ko wacce mune guddi gi tudde na ko guddi dogal parce que da am lu ñuy extrait lawhul mahfuz indi ko ci sama ud dunya ngir ñu exécuter ko ci at mom ñi dinañu judd ñi dinañu dé ñi dinañu am ñi dinañu ñak ñi dinañu falu ñi dinañu folé khalas laylatul qadr kon nit ki dal di ci baye xel kon ñu ngi jëm ci ben affaire bu mag parce que ñu ngi jëm ci falo ak folé kon loolu laylatul qadr daw la ko yalla réglé won gannaaw ñun xamuñu ñu xew ñun ño nek fi di daw di def nga mais yalla khalas paré won na ci lu yagg ndax té bir mi day am avant laylatul qadr khalas kon nit ki na dal di bayyi xel ci anam yu mel nonu xamné borom bi subhanahu wa ta'ala lepp lay planifier mu jangal ñu ko nak ndax tay anarchie baxul kudul planifier
da ngay am problème donte ñepp bëgg nañu ko mais bo sété yombul anarchie boko sété rek def lay sonnal day nek ay anam yi anam yi anam mais gis nga yalla ni mu planifier mom day bëgg lepp loy def nang ko planifier xolal juroomi julli rek nim la ko déferalé lolu bo planifier wu presque pour nga man ci nga man ko respecter day don lu jafé té da nga wara def lolu yépp nga dal di ci bayyi xel kon mo mëna ci goudi la ko waccé goudi gi la tuddé laylatul qadr goudi gogu ci bir wéru koor la né goudi la mu tuddé goudi gi laylatul qadr té goudi gogu ben goudi la ci lan ci wéru koor waxi nak bari na ci ban bes moy laylatul qadr li upp ci liñu japp moy guddik ñaar fuk ak juroom ñaar donte amul certitude mais bo sété aduna bi presque dañ ci xawa deppo mais amul certitude am na ño xamné no ñom dañuy wëññi buñu né tay ben la wéru koor am ben amna calcul buñuy def ñu né kon bes sangam moy laylatul qadr kon wuté yoy yep amna ci li indi wuté bi moy xereñu borom subhanahu wa ta'ala mune yonnati bi sallallahu alayhi wasallam debal waxal wax le ne laylatul qadr nang bes sangam la yonnati bi genn jëm jakka ja ngir wax le ne laylatul qadr bes sangam la mu fekk ñaar ñuy xulo mu nek ci defar len be lepp soti lepp normalat mu ne fatina nay ma ngi don ñu wax le laylatul qadr nusitu yalla fatelo namako waya ci fukki fan yu mujju yi la ci bes yu toli kon ñaata bes la juroom ken amul certitude nak bi la ci juroom yi man nga am yaakar bu reyna indi ay athar indi ay anam wax def nañ nangam lool yépp mën na am parce que am nañu japp né yonent bi joxoñon na lu niro lolu kérok da taw da mel nangam kon bes boba la yonent bi lu wax lu leer nañ la xamone mako fatelo nañ mako lambo len ko ci fukki fan yu mujju yu toli guddik ñaar fuk ak ben ñaar fuk ak ñett ñaar fuk ak juroom ñaar fuk ak juroom ñaar ñaar fuk ak juroom ñent juroomi guddi ko ko assurer dajé nga ak laylatul qadr moy guddi gu fess del ak barké ndax te ci la qur'an ñew ñu jox ko yonentou bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw mbir mu reuy la ñom ñu laaj ko ñu laaj way laaju kem lañu laaj laaju ñu xamu bes ñaari façon laaj la laylatul qadr fi defa yow sax xamo lan moy laylatul qadr mais waxul kay lan motax lan bi la tontu lan moy laylatul qadr lol la tontu de mais tontuul kay mais laaj nañu parce que mu waxe laylatul qadr dafa reuy dafa mag yalla ci bopam mo wax yunusubi sallallahu alaihi wasallam wama adraka ma laylatul qadr lan mo la xamal laylatul qadr bi mana ndax xam nga riyaayu guddi go ak la cay xew ak niko yalla fonke ndax yow xam nga lool wama adraka ma laylatul qadr lan mo la xamal guddik laylatul qadr na ngeen deg question bi nak waxuñ kañ mais sha'nu bi la laaj magay bi lan moy kon non lañ koy gëna diggi lan moy laylatul qadr mu baamu wat wax ji mu ne ko laylatul qadri khairun min alf shahr laylatul qadr la wax bo xamone kem nga ne waw mu ne mo upp barke junni wer ben guddi nga jaamu ci yalla da nga am yool bu upp bo jaamu won yalla ci junni wer junni wer ñata at la 83 ans 4 mois junni wer 83 ans 4 mois ndax ku ko am mu fi tok ñu ne dedet kon lolu yombul
te koku am ko yit bo moytul 20 ans rëcc nako 20 ans rëcc nako ci yo xamne ngir mu respecter jaamu yalla am jafena te bo moytul ba mu amé 70 ans tank ya commencé na bañ buy julli tok ci 16 wala def leneen ki nak fa nga amé sa katan taxaw junni wër da jaamu ko yalla bo dajje laylatul qadr yoon bobu ngay am kon lolu chaxan lolu kune de ci wara bayyi de ci wara bayyi xel kune legi alhamdullilah da nga gis legi laylatul qadr ma sha Allah amna ampleur bu mu yore won bo setlo bo dagon legi 30 ans mana bo arrière on 30 ans nga xol jamano jojja laylatul qadr ndakar nga ñewat daw laylatul qadr ndakar shattana ma bayno agiss ni rool le la ya tura lutax ni rool parce que legui la xam xam gëna deugar legui la xam xam gëna yaatu legui la xam xam gëna jégué haka parce que laylatul qadr liñ ci xamone moy dajé di layla di wax ay anam di def lolou lolou lañu xamone ñun lolou lañu fatalé ko moy laylatul qadr amna téré yo xamné ci yoy lañuy taggé yoonent bi sallallahu alayhi wasallam téré yu bari nga xamné fo dem yoy ngay dégg muy yolli khilasat zahbiya nuniya majma'ul mubaraka hamziya yoy ci lolou lañ doon fanan japp laylatul qadr mais tay rarement nga gis lolou tay lan ngay gis salatu tahajjud moy sunna lolou la yaronu sallallahu alaihi wasallam defon lolou la sahaba yi don def hazihi sunna moy taxaw taxaw julli naam tag baxna de tag yaronu bi sallallahu alaihi wasallam baxna de way tag mom do ci gis bu muccu ayib sa dang ci wax lu dul deug bepp tere buy tag nak da nga ci gis sax bu yeketti yaronu bi ba genné ko cadre doomu adam wax yenen affaire waye allahu akbar sami allah liman hamida assalamu alaykum wa rahmatullah ya gana fofu amu fa ay tag de fofu jaamu yalla la yonentou dane kenn bu ma tag na ngeen julli ci man moy salatu ala nabi julli ci man amna ben borom xam xam moy nasruddin albani rahmatullah alayhi de don jangale hadith mune yalla baxé nako mu jëfé ko hadith bi mu geustu ko mune hadith bu wër la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mune bu la nit taggé tibal souf sanni ci gëmiñam mom mu tok jangale be paré ben talibem ne ko waw yaw cheikh wallahi yaw bo ñewulon ci jamano xawma nu muy mel mu tibbu souf sanni ci gëmiñam da yalla baxé na ma jangal jangana hadith bi defna application tag nañu nit ci kanam yunus sallallahu alaihi wasallam kiko don tag mu ne ko wayha qatal tumu mu ne ko wayha mu ngi melni subbohum mala ray nga ko gis nga kon lolu motax leg leg ay gisin di wute ak ay taxaway mais li am solo moy liggey rek gis nga li ngay def mu tuti mu bari sax ci rek bu yagge rek da nga gis resultat motax legui gis nga tahajjud ni nga xamne non la mel en tout cas mu ngi won ci tere yi de en tout cas xamone nañu julli de mais ndax ampleur bi mu am legui amone nako amuko won motax moy sunna ampleur bi mu am legui amuko won ci senegal metti na nak il faut xaccio il faut def nangam il faut def nangam mais lolo sop yalla lolo mo sop yalla kon yalla nañu yalla nangul kon lolo moy laylatul qadr mo gën la wax mo gën yalla nañu yalla baxé ñu dajé laylatul qadr lan mo ci ay xew muné tanazzal allahu akbar tanazzal moy waccu bo xamné day tégalo mëna ñu wax tanzilu moy ay malaaka dinañu wacc wala mën nañ ko dégg mën nga yanzilu ay malaaka dina wacc mais tanazzal moy wacc bo xamne du dak be guddi gi jeex wacc gudul dak soteku rek ñi di ñew ñi di dem rek ñi di ñew ñi di dem rek
ay malaka te lepp ñuy indi ay mission ñuy indi ay ño xamne ñi dañ leen di jéggal ño xamne ñi dañuy am li li ño xamne dañu mel ni ñi dañuy dundu ñi dañuy dé ñi dañuy am ñi dañuy ñak ñi dañuy fébar ñi dañuy torox ñi dañuy bax hakka wacc rek te yow xamoo ci lan lañuy wacc pour yow kon lu téga gor gor da kay gor gor lu ngir wacc bobu di wacc ñu fekk la ci jaamu yalla ci lu yalla gërem nonu boko defé tiya bok bes bi mom am nga ko waye gannaaw islam mom defa yaatu yalla defa bari yermane gannaaw ge kep ku def ñaari rakka rek am nga lay defu xatu ya xi lol metti wul le gannaaw ge mais da nga gis ñu farlu ñom subhanallah 2h du matin fekk paré nañu ñew légui 2h du matin bo ñewé fa le talibi do am place talibi do am place kenn convoqué wu len kenn neexalu len defu guddi la sakañu gis len sakañu xamé len rien lolou lan lañu japp dañu japp né iman la ten ma sha Allah iman la nga daldi def la ngay def nga daldi dem khalas kon lolou buñu ko sagané nañu ko fonk lol kon tanazzalul malaika kon malaika yi dañuy wacc mune nak wacc ba nak dina rax lumuy rax mune war ru mune même kérok jibril dina wacc jibril bi nga xamné la ko doon waccé moy wahyu té légui wahyu amatu malaika yi dinañu wacc be kérok mune jibril dina ñëwaalé té moy xam ngeen né moy malakul wahyu momo wacce won qur'an ca njel ben ba muy ñew kon at mune bu ñewate dina waccat mom jibril alayhi salam lool na borom bi subhanahu wa ta'ala wax fiha ci bir guddii gogu dañuy wacc bi izni rabbi lepp rek ci ndigal borom bay joxe ndigal rek ñuy wacc ñi di indi ñi di yobbu ñi di bind ñi di jubanti ñi dopp ci service borom bi la na ñom ñepp borom bay joxe ndigal moy nak ndigal bi min kulli amr lepp luy xew nak ci at moma borom bi dina joxe ndigal ñakoy taxawé namuy amé fan lay amé ku koy amal ci kumuy am guddila wala beccëg la ci souf lay nek wala ci kaw wala fumuy mëna nek loolu yépp borom bi dina def loolu malaaka yi daldi régler yeb moy ci guddii gogou mune guddii gogou nak yalla mune dina ci wessare jam salam yalla ñu yalla jamal te mu defal ni tawfiq salamut hi mune jam rek guddii gogou salamun moy jam hi moy guddii gogou mune waaw mune jam rek gogou mom guddik jamala hatta matla'il fajr be fajaru ñaarel bi xar be ñu ne salatu affaire bi yeex malaka ya delu ndigal ya lepp sotina ñu xara dewin naam soti bobu jamu joju mais legle am ko ci dé am ko ci am problème koku dé nak déwam bobu moy jamu parce que yalla xam ñun xamuñu lu fa am non la wara amé té lolo jam nak xeyna bu lolo amulon kérok mu amé nona aman na mu mel nenen no xamné day gëna metti wala day gëna mel nenen gëm ko nak day jafé parce que ñak neexut gis nga ñak dafa neexut lolu motax kep ku mu dab rek mu am ay jafé nangu ñaka man ngora la motax borom bi di ñu ci nattu motax bo waxe tawhid rek nit ñi am problème tawhid foko jangale ñu am problème parce que lan ngay jangale kenn xamut kenn amut kenn sañut kenn manu
mais amna keneen ku japp ne ki amna man na sañ na nga ne ko lolou amul mu ne da ngay di nga problème bon mota tawhid wetal borom bi gis nga fi ni mu wetale bopam lepp lu am moma amul kenn ku nek fi ne malaka bi ñew yegna ko wala xamna fu mu jëm ak wala li lay inde ak wala li lay wax ak wala li lay deme ku ko wax waxo deug tabakata da wete nako te mu ngi am depuis alquran wacc be legi du mu ngi am di wala wala jooni at presse ak juroomi temeri am bes bu ne lol mu ngi répéter ñiko gëm gëm nañu khalas kon lolou la borom bi subhanahu wa ta'ala junju ci sar bi mu nek sar bo xamne nak ah dañ ci wara baye xel de pour man ci jëf jëf ju bax man ci moytu safan mana xër ngir jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala ko mana jot yiw bi nga xamne borom subhanahu wa ta'ala dik nañu ko kon bula ko nangulay rek khalas anta min ahli janna ci ñooñu nak ñoy am utaqa minan nar ci waccu bobu ci setlu bobu amna liste yuy genn malaka yi genné ko ne diw ak diw ak diw ak diw yalla neena khalas yeen mom paré ngeen bokkatu len ci ñi jëm safara moy utaqa minan nar ne ñom gorel na len ci safara waye kan moko xam la té lol day am yalla toujours ci wéru koor amna utaqa minan nar ño xamné da len di jé parel safara jéxna té ñu ngi dundu ñom ci seen bop duñ ko xam keneen du ko xam lég lég nga yap nit fekk min utaqa minan nar yaronte bi rubba as asa akhbara law qasama ala allah la abar la nga gis nit ko xamne nit ku yemamaay la bop bi sax mu ngi jexam kanam ga ngi pend mu sonu yemamaay nga xeb ko mu ne bu geñoon ne yalla rek yalla def li mu geñ ben waxin la mais amna benen bu mu waxi ruba as asa akhbara yutilu safar yamuddu yadayhi ila sama ya rab ya rab ya rab mat'amuhu haram mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuzziya bil haram fa anna yusajabu la le nga gis ku xer lo ci jamu yalla taxaw du defaru sax foko gis mu yeketti loxoy jemalé asaman di ñaan mune way boko setlo lamu solda haram lamu lek haram lamu nan haram lañ ko lewalon haram mune wa koku yakar nga ne kan moko wuyu ha bokuy dañ baye xel de lele nga sol lu haram di ñaan yalla de kon hadith bi mune la li nga sol dafa haram satch bi xam nga li nga def dafa haram de nga satch lek ñew fi julli yegati say loxo xam nga ne li nga lek dafa haram yow gor gi ñu téré or nga tak ay cieni or yow gor gi ñu téré lam nga tak ay lam yow gor gi ñu téré suwa nga sol suwa yeketti say loxo dina Allah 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 li nga sol dafa haram yow ki tapale fen wor ger nga lek ko nga leyal ko sa njobot nga ne ya rab kon yonent lepp lu mu wax rek doomu adam na ci baye xel de na ci baye xel bu baakha bax yalla da bëggu ñu wam motu gëm lepp rek defaloko lim ñu dik yeksi kon lim ñu dik yalla nañu ko yombalal be mu yeksi kon sar bi amna ay mbir yu ñu mëna déggé ci sar bi li muy gatt yépp ben mbir bi moy wahyu wacce nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci laylatul qadr ñaarel bi nangu nañ wala war nañu nangu dogalu borom bi moy al qada wal qadar biñu detaay bañuy tambali ñettel bi leralal nañu
ngeneluk laylatul qadr ak ku ca jaamu yalla kemuk jaamu yalla go ñentel bi leral na ni alquran ci wéru koor la wacc am nañu japp ne jumlatan wahidatan min al-lawhil mahfuz ila sama'id dunya summa munajjaman ala hasabil hawadis amna borom xam xoy yu japp ne ben yon lañu wacce qur'an bi kon fatiha be min al-jinnati wan nas ci guddii gogu malaaka yi indi ko be ci asamanu aduna legi moy xaar xew xew yi nak xew xew bu xew rek am lu ñew xew xew bu xew rek am lu ñew be ñune al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina kon la joge won lawhul mahfuz ñew ci asamanu aduna tay mom matna ci hajjatul wada ba ko yonentu bi sallallahu alayhi wasallam waxe sahaba yi bekk abubakar siddiq joy loy joy muna yeen yalla tagge na yonentu bi ngeen wax lan yalla da tagge yonentu bi mission moko fi indi ñu ne ko sa mission jeex na ku mission am jeex nu muy def khalas kon gis nga deg yi ni ñuy mel kon alquran nonu la ñewé juromel bi sop nañu nit ki di lambatu laylatul qadr sop nañu ko e lambatu laylatul qadr donte teunkal nañu ko ci juromi bes mais naka ki nga xamne nak mom wer bi bamou tambale bamuy jeex bes bu ne bu jullege dina na fi la koku dajju la lay defu bala wala dina jang alquran wala dina def yenen kon ci mbaxayu borom bi nit ki man na def effort bu touti dajek laylatul qadr taxwal na fi la rek be guddi gi jeex mana be wer wi jeex khalas dajeng ak laylatul qadr bi la du ba la jarul xaccio c'est limité amul problème 30 jours la té borom bi né da bari wul sax dé ayyaman madudat quelques jours 30 yalla may la wër may la nangam lu mu tuti man nga 2 rakka bo ju légué man nga def 2 rakka nga def ko ca mboloma wala bu la nexé nga def ko ca kër ga 2 rakka lool yépp nga daldi sagan bi lool yépp daldi la rëcc dem laylatul qadr ñew mur xamo bi ñëwaat dina la fi fekk wala du la fi fekk yalla nañu borom bi may ndëgeur lay juroom benel bi wër wi ak ludul mom sop nañu ci jang qur'an lu bari rawati na wër wi ndax te yonent bi bamuy dundu wër wi bu ñëwé rek jibril mom day ñëw du xaar sax laylatul qadr jibril day ñëw di nafar ak mom qur'an bi be fukki fan yu mujju yi jeex kon yaw itam nak sunna bobu gor gor lu ci fexel nga am ben wird moy len lo xamne jaglel nga ko sa bop ci sa dundu yeb bu xate wala bu jafé bu metté bu diisé ci wéru ko xamne li mom beccagu wéru ko mom wala guddi wéru ko mom fokk ma jang li ci qur'an ya xam sumun ngay def ya xam rubu ngay def ya xam nisf ngay def ya xam hizib ngay def ya xam safha ngay def safha jël ben kamil nga ne ki mom bes bu ne dina jang page bes bu ne rek nga xol jang page bi jeex suba nga jangat benen page wer yu jang am 30 page jango suratul baqara bala hakal mene nga jël ko xamne weru koor dina ñew be weru koor dem du ubbi sa qur'an amana waye amna ku ko yiss ki munul jangal ki nga xamne bu ubbe sax ferul ij nom lu muy def xana la waja waxon waja bur bi de ko jox domam mu ne ko jangal ko mu def lu ne dom ji mom man ta jang mu dem ci bur mu ne gis nga yow sa dom ji man manuma ci dara buñ ma joxon mbam sax ma jangal ko bur bi dal di mer da sama dom bi lay wax nangam muné ko da na jox mbam nga jangal ko da na jox mbam nga jangal ko
mu ne ko waaw mu jox ko mbam mu jël mbam mi diko tagat mbam mi da defar lu melni ab téré day def fi lu tuti lu ñuy lek mu ne ni mbam mi mu lek ko be mu jax mu changer passe bi mu ne kam tagat ko tagat ko be lolu noy nem mu ñew ne bur bi jangal na mbam ma de mu ne ko ñewal wal nit ñu yow nga won mu ñew tek affaire bi def ki bi li ñuy lek mbam mi lek bem jeex yeur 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 gisatul da ne ni gemeñ be pass yi jeex mu nako jangal jangaluko jangal nako parce que jang nekku rek jangal nako muy wax ma ngi deg mais jangaluko walbati foy mais man nako hakada kon nit ki na baye xel baña wax manuma lo manul amul manuma dede bo jeme rek man kon wéru ko rangi ni nañu delu ci qur'anul karim ngir ñu yëkëti suñu dundu waye ngir ñu am kom go xamne kom gu yaatu la yalla nañu yalla may fekke naw لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرا فيها كتب طيبا وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاء وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين قيما حسبك كن مصفت سورة البينة بينة moy leral al bayyinatu moy leral motax ñune al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara ñune joxe preuve mais ki tumalaté moy joxe preuve wal al bayyina ki ñu tumal mom day geñ rek bone nangam amna yow yay joxe preuve di on il faut nit xam lolou même ci sharia bone nangam dedet ki saxal lañuy laaj preuve buñ ko laaj ki weddi ki saxal mom lañuy laaj preuve kon sar bi ñewna mune day indi ay preuve mom nangu bok ci saru madaniya moy sar yi nga xamne day wacc madina yoyu li upp ci sar yoyu day am ay yu guddu mba bok yu digg doom day bari lu muy tuddu ay atté day bari lu muy joxogn yonent day bari lu muy ñaaxate ci jaamu yalla diko detaay day wax lu bari ci ay atté lu bari ci ay atté day wax lu bari leg leg ci dundu dundando lolu bari na ci aya madaniya yuy jokk lu mel nona kon amna djuroom ñetti ay borom bi tambale ko ci weddi mu weddi lan ahlul kitab lan la del weddil na len ngeum weddil na len nangu saxalal na len deggo ci ludul deug
kon mota sar bi tambale lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab lam yakun nekuñu won ñan alladhina kafaru ñi nga xamne dañu weddi ñan ci ñi weddi min ahli alkitab kon ahli alkitab kufar bu ne ahli alkitab moy al yahud wan nasara mune ñi nekkuñu won ñom ahlul kitab wal mushrikun kon mu ngi melni séparé na len mais lan mo len dajalé bu ne ahlul kitab al mushrikun lan moy sen dénominateur comme moy lan moy al kufru moy al kufru weddi lan weddi qur'an ak muhammad lol moy kufru bi bo c'était ahlul kitab ci liñuy wote ak tambli bi mais nangu nañu yalla nangu nañu seen yonent nangu nañu seen téré mais alquran ñew ne mu ne nangu lamagn la mais du nangu xol parce que lol motax ñu ne ñun suñu yonent nangam yalla ne muhammad sallalahu alayhi wasallam laaj len rek ñom dañu wax dañu gëm seen yonent ñun suñu yonent li lañ doon def li lañ doon mais yow ak yow yalla ne way yonent bi wax len ben kaddu rek ñu nopi mu ne da ngeen gëmon seenu dul da ngeen gëmon taxaw len bëgg len mu ne walima qataltu lutax ngeen ray len ki nga gëm da nga ko ray ki nga bëgg da nga ko ray ah hakata motax borom bi ci sar yi de saru madina yi day leral parce que dundando bi la parce que bo demé ahdu makkah paras yahud an nasara bari wulon makkah ana nga dem yaman ana nga dem ci côté yi nga dem éthiopie fofu law dem yaman dem éthiopie way budul lol la tarasé ya mais bo ñewé madina ñan ñofa nekkon al yahoud ñoko yoro won diko géré di def ay anam ken xam kon sar ya wacc madina il faut mu dénoncer yoyu mu wax li nga xamné mo fa xewon mu né ñom nekkuñu won di wouté nekkuñu won mun fakkin mana ñom fexewon nañ ci dans l'ensemble am ci luñu déggo même bu nekul 100% yi mais amna parce que ancien testament nouveau testament Isa ibn Maryam ak Musa bo sété d'accord déggo amu ci ndax té borom bañu ko qalatil yahud laysat an-nasara ala shay wa qalatil nasara laysat al-yahud ala shay du ngeen dara seen digante ñom mais téewul yalla ne dans l'ensemble bu amé lu taxaw rek ñu déggu loolu la yalla bëgg ñu yékk ko mune ñom xajalo wuñu won dedet nek ñu won munfakin kañ lañuy nek munfakin hatta ta yawmul bayyina mune be deug taxaw rek nga commencé gis nak hakka deug rek bu deug taxawé rek da nga gis anam yi ni nga xamne non lay deme bayina moy lu leer nañ lo xamne manoko weddi bu ñewé rek nga commencé gis na situation bi ni muy mel hakata fek islam nga faible yang ci jamm way bes bu islam ne ni rek nga soga deggu ciow ak tiray may ak problème ñom ñu faté seeni problème ñu nekkat ben be li di yëngu ñu xam fu mu fété hakata lolu kepp borom xel ko sété dang koy gis naam seeni teureulil moy ku bax du jité ñom lolu moy seen teureulil moy seen problème té bo dello ca ñom du nonu bu doon seen sago ku bax du jité abadan ku bax nak ñom ñu ngi japp moy lan moy ku am fu muy delu ak ku am lu muy bañ motax fi doomu sëriñ du fi jité abadan du xelatuñu ko xana changement am xelatuñu xana changement am changement debu amé er bobu d'accord nañu lolu mais bu changement amul mukk
parce que amna loy bagn am nga foy delu attention de il faut ngeen di xol nangam de bul japp ne gaay yi dañuy fodé fowuñu de borom bi subhanahu wa ta'ala limo lu xoot lay doon nang ci bayyi xel gaay yi fowuñu de kep kuñu tan soutenir ko top ko nga xol boko topé do am terminal de mukk da ngay top kan la be nga dugg ci gadji bi mais do xam mukki la mukk ki ñom ñoko tan nga top ko kan la nga tuddu señ bu mag nga ne koku moy mamam wala moy mamu nangamam nangam la yaqbal parce koku da am deluay lu am deluay bokoy yëngalé pour force ñëwaat c'est très facile té koku day bañ li sama mam bañon dama koy bañ li sama mam bëggon dama koy bëgg man damaay am principe té mbir yi ci principe koku lañu bañ ku mel nonu am nga problème na la woor ni am nga problème même boy defar ñu da ngay yaq akal kon borom bi mu ne nak bayil xel lam yakunil ladina kafar ñi nga xamne dañu weddi nekku ñu won te ñu bok ci ahlul kitab minal yahud wan nasara te ñu bok ci al mushrikeen mu ne nekku ñu won lan mum fakkin ñok non ñu tasaro wala ñu bayyi lañu nekkon dede mota bam ñe ñun dal liñu nekkon ñu ci akka lolu itam bo sété bul bayyi rek mu yaatu mais moy ceddogi ba diina ñewé lan lañu def ñu ne ñu ngi ci lañu nekkon na inna wajadna abana ala umma ñun liñu fekkon suñu bayyi ci lañuy nekk ca ceddoga am ño xamne ñu jaral len dé am ño xamne ñu jaral len ñew té duñu changer hadi yal muskila dañuy ñew be paré way duñu changer yeen ñew né julit la def na nangam mais tour yañ doon def dañuy tour musiba bañ doon def dañ koy def njabar yañ doon def dañ koy def lepp luñ doon def dañ koy def parce que lolu japp nañ lolu duñ ko bayyi dañ koy conserver ñen ñu lay di tudd ay conservateur borom subhanahu wa ta'ala mëna nga bayyi lool nak loolu mom nang ko dal di bayyi xel li ñuy conserver yoré ko mu deugël na doon lu bayé ko ci borom bi subhanahu wa ta'ala yalla mom lool la bëgg yalla dafa bëgg yaw bayyi lepp mom mu jox la ni nga wara mel mu ne ñalé nak duñ ko nang loolu motax changement neexul le yonentou sallallahu alayhi wasallam daj na luné dé luné amul luñ ko waxut wala luñ ko defu lepp moy lan du fi amé mukk du fi amé mais ci choobaré borom bi subhanahu wa ta'ala taxawa yu yonentou sallallahu alayhi wasallam mais amna bép changement nak non lay mel changement nak ñaar be ci ñatt ñoko bëgg ñaar be ci ñatt parce que bo c'est une situation sorewul ben xalé ñaar ku ñuy soufel té bu ñëk ñuko don tuddé jaam ñatt jigen ñi ñoy ñi nga xamné vraiment bo len sété ño gëna neexa ñoddi ci changement ba ta yunus sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwé ñan noko daro xalé yi be lég ñu noko diiné xalé yi tay ku japp sunna lan la yow diine lan lañ koy tuddé ha diine xalé yi non lañ koy tuddé diine xalé yi problème amono yenn dëkk yu nekk fa le suñu bor ya ñu dem ci yoon dem gendarmerie gaay ñew naan xalé yi mais enquêteur bi ana xalé yi ay mag yu am ay sept ñoo nekk seen kanam ñene ñew naan xalé yi ana xalé yi parce que ñom dañu japp ne bida mo mak sunna comme ni ñen ñi jappé kéfir mo mak iman dede iman mo mak kéfir sunna mo mak bida hakaka kon situation bu mel lolu tax ñu lay wax xalé kon ñett ñoñu ñu japp ne vraiment dañu xawa
xébu wala amuñu nangam toujours changement ci ñom lay yar budul lolu changement du am mag mag du changer dede xana ku yalla baxé deug de ñi daron yaron nabi sallallahu alayhi wasallam du mo ci magon 40 ans ana mag payi mu jona gem ci gannaaw ga ben ñaar ñet haka kon lolu nit ki de ci dal di baye xel kon borom subhanahu wa ta'ala mu ne ñi li bok na ci sen doxalin deug bu feñe rek nga rero ak ñom mais feek yaangi ci tiaxan bi mu ne pour nga am ak ñom problème de na jafé de do am ak ñom problème parce que xam nañ ni yow jëmo fenn fe yaangi teug di fecc di nek ci lamb di nek ci football bi nek ci tiaxan bi nek ci anam yi nek ci mburu problème do mais bo amé xalé yu taxaw fipp na cioc fi il faut deug am am nga problème problème day am parce que gaay lolu arrangé wu né parce que ñom ci lolu lañu mëna doxé pour ñom sen réussite mëna am kon lolu nak bu né day dak ah non du yombé nonu dé tirayma aduna yi ngay gis yépp lolu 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 nak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lolu mo nékkon kanamam mais wonon nañu yoon bé mu réglé ko bé fu nit tollu bu bëggé def dara dina xélaat muhammad té tay julli di buñ amoon fulla bëpp résolution bu ñuy mëna yëkëti aduna ay ah attention dé amna ño xamné dé il faut ngeen bayiléen xel dé mais gannaaw ñun duñu déggo duñu def dara kenn duñu bayi xel xam nga ku fekk ab julli fekk ak réew souverain nga né dañ koy forcer goor jigen xam nga ya akhi dañ la soralé wu goor jigen luy ñëriñam lesbien luy ñëriñam lan rek moy ñëriñam ñu né dañ la ko imposer dañ la ko forcer pour lan ndax man mom amu soi wala lan la té jaral na len lu néna kon nañ ci baye xel ñun ñiko doon xex xam nañ li ñu daj xam nañ limu jaral gaay xam nañu ko ñatti at yi la hawla wala quwwata illa billah kon borom bi subhanahu wa ta'ala mu ne deug gogu nga xamne moy lu leer luy ñew moy rasulun minallah yonent la bo baye ko ci borom bi subhanahu wa ta'ala bu tuddu muhammadun sallallahu alayhi wa sallam yatlu suhufan mutahhara mu ngi jang ay page yu leer yu la kon mu ngi jang alquran kon mu ne yonent bobu day ñew di len jangal alquran suhuf ay kayit mutahhara yu ñu labal minal batili war ribi was shakki day lab chaahan amu ci tapale amu ci fen amu ci chos amu ci ndax te tere la bo xamne la yaatihi al batilu min bani yadihi wala min khalfi chaahan amu ci alquran amul dama fogon ni la ko jappé won amul deug gu leer nañ la ndax te ci borom bi subhanahu wa ta'ala la baye ko amul amul kaddu gi nañ ko déplacer mu dem fele amul parce que boko defé ñu xam alquran rek mo am lu mais yeneen téré yëp anañ injil d'accord injil wacce won nañ ko ci kan Musa ñaata injil du ben yi ñu reconnaître légui ñaata lañ 4 Al-Quran ba waccion ci Muhammad sallalahu alayhi wasallam be legi virgule yokkuñ ko ci point wañi wuñ ko ci lolou du ñun koku borom bi la mune man mako sam motax mutahhara Al-Quran bi dañ ko label amul leneen xana li nga man interprétation bi té lolou bo ci waxé lu waxul ñepp xam ko ñepp xam ne li nga wax waxul té yaw mi jubo lolu moy alquranul karim kon lolu nañ ci baye xel ki xamul lu muy firi sax boko yaqé mu jubanti la na yujuza bone bujuza rek ñu muhu fekk koku xamul de xamul sax lu ñuy firi xamul sax lan moy yujuza mais da nga jàng rek nga né bujuza
xale bu ndaw ne yujuza mune la ben tombe mo fi nek de mune amna ñaar de def fa benen muy ñaar te xamul sax muy fi kon lolu motax suhuf mutahhara tere la bo xamne tere bu lab la tere bu labala mune tere yoya fiha kutubun qayyima mune tere bobu amna ci ay page yo xamne dañ len label te dañuy jubanti legi ñu tuddé ko chiffre bi maana ay sar ay sar lepp lab mais amna ci yo xamne ay orientation borom subhanahu wa ta'ala jubbu way moy nangam mu def orientation legi nit day def dara rek aya ñu def orientation li ñu def naka lañ ko warona defé muy ap orientation bo xamné bu leer lay dal di doon ghazwat badr borom subhanahu wa ta'ala def na ci orientation xex bi jeex na japp nañu ay nit indi nañu yéféri note nañu len japp nañu prisonnier yu bari lol yonnabi sallallahu alaihi wasallam ah ñi de ñu ngi ni lu ñuy def abou bakr ñi mom lo japp nu ñuy def mu ne ah ñi suñu mbokk lañu seen mbokk yi am nañu alal ñun soxla nañu alal ku ci nek na jot ku ci nek nañ ko lañ alal joxe khalis ñu libérer ko mbokam bi mu dem Omar ñi de ñu ngi ni Omar na yonentibi premier combat la gis nga premier combat fexel nangam ak nangam xama ñi ñepp am nañu ci ay mbokk mu ne waaw mu ne ku nekk woowal mbokam mu rendiko xalas ku nekk jox ko mbokam mu rendiko ñu xaar leneen yonent bi gis ne ah man dal mu jeng ci Abou Bakr mu wacce jox le ñu libérer le aya dal di wacce ne yunus sallallahu alaihi wasallam tay jef ngeen jef jo xamne suma don wacce mbugal ken du dess mune premier combat guerre bu amé da ngay def lu defu ngir euleuk ñu bayyi ci xel kon andul ak Omar hakaza yunus bi genn wax wax ju doy war leral lolu kon bobu ben xew xew la yalla indina orientation xew xew yu bari non lay dal di deme donc lolu moy alquranul karim da andak suñu dundu bu baye ku lon ci borom bi subhanahu wa ta'ala kon legi munatul nek reference ah programme yi done programme école jappana ne ki nu mu tuddu tere yu ndaw yi ni ngoy tudde ah baw yu ndaw yi nga xamne dañ ko don jox élève yi mu lire ko ci niveau yoy du sila verde de tere bi da am roman roman ah ya xana camera la l'enfant noir legui ken lire lo tuñ ko ken de wala ñu lay koy lire lo bay nañ ko sous le ras bay nañ ko ah yo ye bay nañ ko legui parce que dañu japp ne jamano dem na parce que heure bobu xalé yi leen doon jangal bo doon décrire zone B zone A nangam ak nangam yim ci doon décrire fofu boko sété ay palisade ak ay kayle serrara ak nangam ak ay golo yu yéga lolou tay boko waxe xalé bi lan lay comprendre rien donc lolou mo la wone qur'an ya waxu yalla avancement bi lu muy bari be legui qur'an mu ngi andal ñu be legui bu waxe nga gis sa bop té yenen programme yi mënatu ci gis sa bop ba ñu né légui lolu bayi lén ko parce que mënatu li yé xalé yi lolu mëna yé xalé yi han xalé yo xamné dañuy tukki té dañuy daw ñew yuuxu naan courrier ñew na xam ngeen courrier han waaw enveloppe yi manana dajalé nañ ko bi ñew na légui 1 mois 2 mois et courrier ñew na gaay daw ñew na nga man nga té bo né xalé courrier ñew na lu lay wax ah dépassé wu ñoo est-ce que dépassé nañ Qur'an abadan kon lool li muy woné ci borom bi da baye ko
alquran du chaxa daiman mu ngi and ak yow te dala ye te bepp lu xew rek mun nga jeli ben aya bu reglel nga xam ban position ngay am budé luñuy wax loy wax budé luñuy def loy def budé luñuy fas loy fas dang koy xam mu leer nañ kon lolu moy qur'an motax mu tuddé qur'an bobu ci bopam kutubum qayyima ana ay pages la yo xamné def lay formé def lay défrat def lay redresser mé nga xam bé nga man mune wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina mana ahlul kitab tekkale ko wuñu ludul ba deug ñewé tekkale ko wuñu ludul ba deug ñewé même ñun fi buñuy waxtaan ciow mën nañu ciow waxtaan def na ngam ak ngam mais gis nga deug bi bu né pip rek ñu tekkale ko mën nañ tok fi di wax né nangam ay diw kay nangam diw nangam diw nangam diw nangam diw nangam nga teub rek nga né fi dal ku fi yaakar ku dul yalla perte nga dinañ déggo la dañuy tekkale ko luñuy def tekkale ko est-ce que du loloy deug na lutax ñu tekkale ko nak limasa tafarraqna way feek ñu ngi ne modou kay biran kay masamba kay dekk bi kay téré bi kay serigne bi kay ha ñu nekk di ciow rek way kenn jog taxaw eh seen wax yi bari na way ku fi yaakar lu dul yalla perte nga nga commencé gis xaccio bi ciow bi mune ahlul kitab non la wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah wa ma tafarraqu tekkale ko wul wa ma tafarraqa tekkale ko wul alladhina ñi nga xamne utul kitab joxon nañ leen téré muy tawrat ak injil illa ludul min ba'di gannaaw ba nga xamé ne ma ja'atuhumul bayyinah ba deug ga ñewé deug bi moy ban alquranul karim parce que alquranul karim mo ñu wax ne amna luñu déformer ci tawrat ñun xamuñu ko wondi mo ñu wax ne amna luñu déformer ci injil ñun xamuñu ko wondi ñun yoy yeb xamuñu ko won mais borom subhanahu wa ta'ala mo ñew nak mu neñu li la ni la ki moy isa ki moy musa li moy mission bi li moy yoon wi legi ñun lolu leer na ci ñu complètement amul leneen lepp leer way nak bu fekke ni lolu amul xejna ñu déggo ci ay anam parce que ku nekk rek ak ni mu gisé sa bu delo ci nek ku mu gisé rek gisin bi day delu ci intérêt ku nek rek day xawa jeng ci liko amal liko amal intérêt di ci xawa jeng te fek nak lolou du deug deug mom moy deug deug moy deug yalla nañu yalla saxal ci deug yalla nak mu ne ciowli de bari na way ñepp nak ñi am dakental ak ñu amul dakental parce que dakental mom bari amnañu al muslimu amnañu al yahud amnañu an nasara amnañu al mushriku lolou moy yu maggi ci suñu bir ñaata dakental lañu am bari kasi yalla nak ne wama umiru man yalla dey digaluma len wama umiru digaluma len illa ludul liya'bud nañu jamu yalla man de lol la diglé yalla mune man lol dong la diglé man dal lima diglé moy na ngeen jamu yalla mukhlisina ngeen selalal ko dinen ci jamu yalla ci selal dal yalla mune lolou man borom bi subhanahu wa ta'ala lol la len digal kon defa dak xam nga dak saxal mo upp doole motax lolou ngay duggé ci diiné ki duggu ci diiné lumuy tambalé day dak lumuy dak lepp luñuy jamm lumuy saxal jamu bi kum koy saxalal kenn moy dak saxal fi defa dak wama umir moy digaluma kon diglewul dara illa ah kay kon diglé na illa ludul liya'budullah lol day bit lan nañu jamu yalla nuñ koy jamo mukhlisina lahu din
dañ koy selal duñ ko bolé ak dara loloy selal yalla wo ko mom dong way ñu nak aada da am lu ñuy wax dañu wone yalla defa defa ratax la hawla wala quwwata illa billah dañuy wax ne ndoxum neen du saf lolou yeb bugu la wax la do yem ci yalla loloy wax ci yalla do ci yem ah yalla teewuñ ko be muy ratax yalla dañ koy fas lumu ratax ratax bo fasé kay xara dina fas dañ lo nga fas waxuñ la ne teyel fasal hakaka te ñun bugu ndox mu saf ñun ndox mu laap lañu bëgg parce que dañu bëgga japp sang lool lañu bëgg ndox mu laap kon yoy yeb ay waxin la yo xamne tutalal la dara ñu ne la du dara fekk hakay dara la de fekk dara la lool ñu bayyi ci xel kon yalla mu ne mom selal la bëgg lahu din dinem ji nak moy hunafa moy dine ju sori la nga xam moy hunafa hakada dine bi laysat yahudiyya wala nasraniyya wala shirkiyya de ko sori hunafa mom da beru leer nañ andula loyu ndax te terelinu borom bi la subhanahu wa ta'ala nuñuy xamé né yaangi ci wa yuqimu s-salaata wa yu'tu z-zakaa ñu non lañuy xamé né yaangi ci moy degaay saxal julli nañ la ko santé fañ la ko santé nañ la ko santé moy ni ñuy julle ni yoonentou sallallahu alayhi wasallam jangale fan lañ la ko santé moy ci jamono bi moy waxtu wi bu joté ak ci place bi ca jakka ja lan moy iqamatu salat mota gaaya dugon safara première question lu len dugal safara ma salakakum fi safar qalu lam nakun minal musallin kon moytu len de ke pugu sagane julli mom bo moytul garal nga sa bop safara même na fekk yi nga xamne dañuy julli te ñoru len borom bi mu ne dañu garal seen bop safar muzabzabina bayna zalika la ilaha illa wa la ilaha illa même ñu kon nañu bayyi xel ci julli ndax te moy woné iman gem yalla te loloy selal bo bëggé tuddu yalla kabaral lool la yalla waxon Musa alayhi salam wa aqimi salata li dhikri saxalal julli way ndax nga tudduma yonentou sallallahu alayhi wasallam nan bilal arihna biha buñu demone be sonu way mu ne bilal yoy tam wotel ñu noppulu way noppulu bi moy noddal ñu julli buñu julle rek noppulu Allahu akbar ndeke julli day tax nga noppulu noppulu bi gëna reey nak moy sa conscient day dal dal di noppulu yalla nak soop nako julli mu jox la ay action yo xamne yoy ngay def té boko défé julli wo ñu né da nga dof borom fi nit ci mbéd bi jubli wul qibla jublu na lé di julli bo xolé nga ah ki dé bu doful nit dafa mandi am dé bu féké da jublu qibla nak taxaw fu mu mëna jullé loy wax nga né and na xélam day julli xolal ñaari ki action yoyu nit lool la nit wara bayyi xel motax gis nga bo né ni ngay jamo yalla fokk mu deppok sa xel nax da sa bop yow bu do nga poser ki seug ak sigi lu ko yalla di doy mais njeriñ bi yow la amna njeriñ buy delu ci yow ci seug ak sigi bobu te yow sa xamoko sa jeebi ngay depp ci suuf amna lum lay def mu la koy servir yow sa xamoko way borom bi tabaraku taala mo xamnako mu dal di la ko sante pour nga dal di muccu ci anam yoyu kon borom bi subhanahu wa ta'ala mune lolou lañ len sante wayu tu zakah ñu joxe azakah azakah moy alal ju ñuy jël ci ñi am ñu dello ko ci ñu ñak wa zalika dinul qayyimah mune gis nga lima la wax ma netti li la ko ci jaamu yalla joju nga deggé ko nona mune lolou dey
loloy diine diinul qayyima bi maana al mustaqim ligay ñaan yalla ci rakabune ihdinas siratal mustaqim kon lolou moy gem yalla julli joxe asaka da fek jaar nga ci siratal mustaqim kon borom bi tabaarak wa ta'ala lañuy ñaan mu yombalal ñu siratal mustaqim kon aya yi amna luñ ci mëna déggé bok na ca diine yi ñu jitu won bola muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñew sen téré yoya loxolal nako amna changement yu ci né yoy la borom subhanahu wa ta'ala joxoñ ñaarel bi mu ne ñi nga xamne moy ahlul kitab ci particulier al yahud wa nasara ci ñeel ben nga gëmon nañu ne du ñom ñoy du musa ak isa ñoy yonentu bu mujju gëmon nañu ne du tawra ak injil moy bu mujju lol dañ ko gëmon taxaw ca be diko wax diko netti waya yalla jëfëndé ko ciobarem ñu reuy yalla dem rek yoni arab ñu né non lol muntane amna ba légui nit ku japp lolou gis benen xéet japp né xéet bi mom ku ñuy wara top waru fa né lolou mo len lor ñom lolou kan la jëkka lor ayo iblis du mom la jekalon iblis la jekalon mu ñew dal encore ci yahud wa nasara haka yalla nak moy def lu ko sopp mom mu sokko alquran moy bu mujju mu sokko muhammad sallallahu alaihi wasallam moy bu mujju ñu nekkon ñom ñu ngi dess ca lañu nekkon gannaaw risala bi romb na len ñom ñu ngi dess ca lañu nekkon lolu di problème kon doomu adama warul di xelaté nona daté lolu ay jafé la benen bi itam ñom sen téré deug nak dañ doon dik la ñek di téré ak safaan té ñom ci sen bop yi digal nañu le nañu jaamu yalla ba muhammad sallallahu alaihi wasallam ñe dañ leen digal ne dañu jaamu yalla parce ñom reconnaître non né Moussa yonentu kon nangu won nañ né tawra waxu yalla la naka nonu injil légui nak lan motax nangu ñu muhammad yonentu la lutax nangu ñu alquran waxu yalla la lutax ban argument zéro donc lolu aussi moy ay jafé yo xamné borom subhanahu wa ta'ala bëgg ñun ñu xam ko buñ ko xamé lu ñuy jëri ñu xam nu ñuy dund ak ñoo na parce que lolou bu amere da nga xam noy dund ak ñoo noy jappé sen wax noy défé situation bi no len di évaluer lolou yépp parce que sino do ko man parce que tay yow bo xamulon tabi'atul yahud mais yow koku mëno xam ay biram jamais xet fokk dang koy xam da soga xam noy dund ak mom noy waxe ak mom noy defé nangam parce que leg yow da ngay wax jamm sa bu nek kat problème parce que xamou nga japp ne def la xeb mais du lolu ada yoy yeb defu wouté motax ñom nak def len di jaral ñu laxasa yu bem mokal alquranul karim diko jang di déformer aya yi diko firé niñu bëggé ñom niñu bëggé ñom motax jamono yale passé leg nga gis ay affaire yo xamné day dal di xew touti rek riir day xew touti rek riir parce que julli di aussi julli di dañu yewu dé parce que bo xolé ay jamono 83 84 85 japon nañ né fi savant yi gëna mag savant même ci boru islam xaw nañu yobalé nit ñi bo waxé ñu né moy Roger Garoudi wala Maurice Bekay ko ci nek ci mom bindu téré est ce ya ngi len di dégg légui hakada
parce que départ bi njumte amul moy ay savant yu mag lañu ñu dundon ci leneen luddul islam ñu xey rek tout delu ci wat def nañu ay gestu mais il faut ñu nek talibé nak tout lañu ne sëriñ la ya akhi parce que la nga xamone la nga tamone na nga melone bo ñewé tay lolu mënul automatiquement du peinture boy ñew rek peinture ay sahada be legui day am aya yo xamne bu ci ñewé rek du démé du deglu yonent bi du deglu sahaba yi problème ñew na nak lolu ay problème bi nak mais ñu bari nak buñu rañé wut lolu da fek gis nga motax yalla di ñu jangal al yahud wa nasara fokk ñu jang ko xam ko sino rek dañuy nax té julit nak vraiment julit waruñu ko nax dé non julit waruñu ko nax xala mu nangu julli nak lé dang koy fénal mu nangu nit ñew diko laaj mu jël jox la ñu né yow xana xamo ki mu né dédé yonent bi mo ñu wax nit bu la laajé ngir yalla jox ko ngir yalla la ba kon ba jox ko ngir yalla xalas ban problème kon koku yow li nga xam xamone nako yow nga dem taxaw fa nga nax nako wallahi fek nako ko ya naxu xam nga naxu waw yow lañu nax nga fokk ne yow da nga naxé du nonu de ki def ni jaar fi be reure la defal ni be mu jël sa alal nga taxaw wani wo waji nax nga ne toj na bopam sa bop mo toj du bopam mom lolu ñu ko dencal yowmal qiyamah té da koy jot loloy julli benen bi ci teggu moy diiné ji jup moy bi musalaté yowmal qiyamah ko boy diiné ban moy musalaté yowmal qiyamah al islam benen nekku fi won di kuñu mosa yoni ci islam la né té ku nekk ci ñoomil wax na islam parce que yalla loloy islam bi bu amé benen tour rek bayyi même julit bo amé benen dakental rek bayyi ben nga wara am moy al muslim bo neké muslim be paré ban ngay nekkat haka benen bi nga ci ték gannaaw al muslim dang ko ab da am foko jëlé ñew def ko ci té yowmal qiyamah bo déwé ñu déllo la kon yalla nañu yalla def ay julit té mu nangul ñu té mu baaxé ñu xam teunk womatu wa ma dhalika lillahi bi aziz wa salaamu alaykum.